yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ndam day am barki alxuraan maa la waatal ci yàlla après dañ fiy jóge ci jigéen bu ñaaw sax dinañ am gàcce goo xam ne te ñoom xam nañ loolu. gis nga fu ne dañoo toog ci nguur gi di jaay doole sàcc fenalaate sosalaate tëj rey ñoom yooyu la ñuy def mais xam nga moo neex dans quelques mois ils vont revenir avec nous dans les mêmes quartiers dootuñ tekkee ci dara. gis nga nguur du lu yàgg nguuru yàlla rek mooy sax après ci ñun la ñuy ñëw toogaat suñu koñ yi ngeen foog ne noonu lañ leen di bàyyi yéen ngeen foog ni tey jii ñoom seen nguur gi bu daanoo Antoine ñàkk jom fan lay dëkk ji mënul dëkk digg géej ci biir nit yi lay ñëw dinañ am fulla bu day ni ñuus maamam ba mu polombe ndax lu mu defoon doomu jàmbur yi dinañ am fulla bu day ni nokk ko ci kaso bi dinañ am fulla bu day ni nokk ko moom ak ki njabootam ak ay mbokkam Ismaïla Madior Fall di ngeen defal ni bu daanoo dina ñëwaat toog di waxtaan ak ñun nii nekk ci jamoo day ñibbisi ci koñ yi ak jabaram ki doomam kër yu ñu dëkk yu gouvernement bi dañ koy libéré ñu wax ci ñun ñu gis leen ñuus seen i jabar ñuus seen i doom noq seen i mbokk fayu bu mat sëkk la loi du talion ñu ngi koy waajal de billaahi dañuy fayu wallahi dinañ fayu te du yàgg dara dinañ leen ñuus ba doo leen xol ba ngeen rëccul ngeen ñëwee ci kaw suuf yéen foog ngeen ni li ngeen di def nii yàggul moo tax ngeen di kutti di dina bëgg kii da ngeen di mën a fen ak sosalaate rek di jaay doole lii léegi mu jeex léegi mu jeex xanaa ngeen daw génn dëkk ba nag yóbbu seen njaboot yóbbu seen jabar yóbbu seen i doom yóbbu seen jaw yóbbu ñëpp xanaa ngeen daw te foofu nag Juan Branco ngi leen fay xaar bi Juan Branco dugal ne lépp bu leen fàtte CPI am na bu leen fàtte les Nations Unies am na bu leen fàtte ne Cour pénale internationale am na Antoine kii nga fa di Juan nga fa di leen xaar Juan monté le dossier yëpp di dugal di nan la yëgee bu ñu toogee Sénégal ñu ñuus seen maam nokk leen ay cocktail Molotov fayul ñëpp ñu fi def lu ñaaw fayu ba fayu ci seen doom fayu ba fayu ci seen i jabar fayu ba fayu ci seen i mbokk par force te peuple bu fayoo di ngeen xam bu ñu demee kaaw fekk fa ay seen i dossier de crime contre l'humanité seen dossier de crime ay nit yu ñu rey ay nit yu ñu fenal nit yu ñuy sosal voilà mi ngi noonu seen crime foncier seen crime financier seen crime de sang yëpp mi ngi toog di leen xaar Sénégal ak bitim réew dinañ toog jaaxle téye seen bopp sëngéem ne ñun lan moo ñu dugaloon ci lii ñu dafa ñu gën a jàpp leen donc encore une fois les gars dinañ fayu duñ leen fenal dañuy fayu duñ leen fenal ñoom ñoo ñuy fenal ñun ñu fayu fen ak fayu la dañ ñoo fenal ñun suñu fayu du fenal leen mooy ñu seen maam ñàpp seen maam ba ñu réglé daqaar seen maam ba ñu saf benqal incha allah li ngeen ñi def suñu frère yi ngeen rey duulkat yi ngeen yónni ñu naan ay avocat toog naan ay non parti kii bi ñu lu ngeen ñu yàqal ah d'accord kon am na lu yàqu yu gën bakkanu doomu aadama waaye yéen ma laaj leen dara nga takk sab xar waa ji di ko sàcc nga dóor ko ba rey ko loolu fan la ko yàlla wax fan la nekk ci bible wala ci alxuraan fan ci injil wala ko ci tooraa la nekk wala xar bi donc bakkanu xar bi moom moo gën bakkanu doomu aadama bi nit di la sàcc nga rey ko foofu sax dafa raw nañ wàcc exemple boobu dafa ëpp nga jël sama alal defaral ma ci benn terre ma mer di taal terre bi nga ren sama alal laa defaree terre bi yow nga ne da ngay sàmm terre bi léegi nga rey ma ko man te man moom terre bi foofu mu am ci Coran wala Injil wala Bible wala ban livre la ko yàlla bind wala ban atel yéen ñi ngeen rey da ngeen ne ñoom ñoo génn Ousmane Sonko moo ne ñu génn kon ku nekk génnal yow da nga ko war a rey kon yàlla fan lañ bind ci ban livre la yàlla wàcce bu bind ni kon nit buñ ko nee génnal da nga ko war a rey quoi ñoom loolu la ñuy wax
waaw moom moo ne Ousmane moo ne leen nañ génn kon génnal man bu ma waree génn mer ndax ni nga ma def tolo xar ma ba ma ne tott lekkuma naanuma nalawuma ngay fooyee sama xaalis di tëddee caga ngeen di dem ak dikk di saaxe sama alal di ma jaay doole ma fippu da nga ma war a rey quoi man bu ma fippoo sama yëf laa fipp li ma yàq maa ko moom bu mu war a subir conséquences yi man maa koy subir parce que yow duggoo ci bu ma taalee bis yow kan laa taalal bis yow doo dugg ci bis sama bis laa taal sa doom duggul ci bis bi sa baay duggul ci bis bi sa yaay dugg man maay dugg ci bis bi ak sama papa ak sama yaay kon bu ma meree bugg a jot ci yow mënu ma jot ci yow ma taal sama yëf parce que samay impôt samay taxe moo defar bis boobu samay taxe moo jënd bis bi da nga cee sàcc sax si sama taxe ak samay impôt ni ñu ko dajalee da nga cee sàcc yow jëndal ma ci bis ma mer taal bis bi yow nga ray ma quoi yow kon kañ la bis gën bakkan doomu aadama bis dañ koy defar mos ngeen gis kenn ku ñu rey ku ñu defaraat lépp lu ñu yàq ñu ngi koy defar mais am na ñoom ñu ñu rey ba léegi mënuñu leen indi atte boobu noonu lañ ko mën a gisee ci islam ñan la ñu rey ñu ñëwaat te pourtant ñooñu ñu rey ne dañu doon yàq la ñu yàq yëpp ñu ngi koy defaraat ci seen alal du ci alalu Macky Sall du ci alalu baayu Marème Faye du ci alalu ndayu Marème Faye suñu alal la suñu alal ñun nga dajale suñu alal def dara ñu nar di fépp di jëm ci loolu nga rey ñu yow ñu ne Ousmane Sonko dañ koy topp quoi ñoom su lépp lu ñu yàq xanaa état bi mooy topp Ousmane Sonko parce que moo ne booy génn leen d'accord léegi ñu rey yéen ñi reyaate rek yéen ñi rey booy génn yi yéen nañ leen di attee yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am